chers internautes yu KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dal leen a jàmm xibaar yi tey li gën a fës neel ñetti fan ci weeru juin atum 2024 ñu dooree ko nag ak coowal xaaj 2024 bi nga xam ni jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem ak dikk ci jaww ji mbaa sax ci tali bi daal dina koy yëkkati di El Hadj Malick Ndiaye moom nag mu xamle ni kon lu toll ci juróom benn ci vol daanaka juróom-ñeent ya dem nañ fi nga xam ne nag moo di màkk ba yóbbu lu toll ci 3500 ci pèlerin mu wax la ne nag kon ñaar ci vol daal jamono ji ñoo am ab retard donte ni retard boobu sax mënoon na daal di ñàkk waaye nag li ci am moo di ab jafe-jafe daal la ñu am jëm ci benn avion boo xam ne kon dañu ko daal di loué avion boobee itam moo daal di def retard ba tax nag yëf yi daal di yéexandi waral kon ba jafe-jafe rek daal di am ñeel ñaari vol yi nga xam ne nag moo des ngir kon ñu yóbbu ñi nga xam ne nag ñoo war a dem ca Makka ñu daal di fay yegg lu ci mënti am daal moom El Hadj Malick Ndiaye daal dina xam ne ni kon ni ki tey jii daal situation bi dina revenir à la normale te it ña nga ci def seen kéemtulaay kattan moom ci ab xuus bu sori sax mu xamle ni kon lu jëm daal ci Air Sénégal itam dinañ ci jël daal ay matukaay ngir fexe rek ba daal di jubbanti li nga xam ne nag mooy gàkk-gàkk foofee ca biir compagnie bi. leneen ci xibaar nag moo ñeel ñu joxoon ay passeport diplomatique ñu toll ci téeméer ak fanweer ci passeport ñu joxoon leen ko nag ni ki benn fan ci weeru février ak nag fanweeri fan ak benn ci weeru mars atum 2024 alors ñooñee nag soo moyul dina nekk ñàkk lu jëm ci seeni passeport diplomatique boobee li ko daal di waral daal moo di ab rapport ñeel ministère intégration africaine ak affaires étrangères mi nga xam ni dafa fësal daal ci ay xibaar ne yooyee passeport diplomatique anam yi ñu ko amee daal teguwul ci yoon li ni mel sax kon boo xoolee ci l'observateur mi nga xam ni xëy na daal di koy fësal ñu daal di ci lim daal ay homme d'affaires ay sëriñu tariya ay commerçant ay transitaires ay président d'une grande organisation patronale yamu ca ndax it tamit tudd nañ ci nag ay njaboot ñoo xam ni ñaari ancien chef diplomatie sénégalaise lañu woon ba tax na daal ñooñee daal faw rek ñu xool lu jëm ci seeni validité titre de voyage laata rek ñuy dem ca aéroport ndax itam li ni mel daal ña ngay dox ay tànk ngir nag suspendre yooyu passeport diplomatique l'observateur sax ci ab xuus bu sori di xam ne ni boobee rapport bàyyeeko ci service bu Yacine Fall yor rek lu jëm ci wàllu intégration africaine ak affaires étrangères nag jébbal nañu ko ki nga xam ne moo di njiitu jëwriñ bi di Ousmane Sonko. ba tey wàllum xibaar nag ak ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao ñoom nag ni ki tey la ñuy xam ana fan la ñuy daal di féete tribunal bu grande instance bu hors classe bu Dakar nag dina daal di joxe dogal bu mujj ñoom ñaar ñi nag ñu topp leen lu jëm ci wàllum tasaari ay xibaar yoo xam ne wérul waaye yëkkati itam ay kàddu yoo xam ne teg ko koo xam ne nag dafa yor ndombal tànk jege lool jiitu réew mi ci fàttali nag ba ñuy amal seeni procès procureur de la république bi moom dafa sàkkoon rek ñu daal di leen daan lu toll ci juróom benn weeru kaso boo xam ne dañu koy daal di tëdd waaye yemu ca ndax amande woon na leen lu toll ci 100 000 francs CFA lu ci mënti am daal mooy ñoom tey la ñuy xam ana fan la wànnenti mujjee ki gëtam ci li nga xam ne nag moom la ñu teg seeni ndodd ba tey ci wàllum xibaar wax nag ci douane sénégalaise mi nga xam ne kon teg na loxo lu toll ci fanweer ci kilogramme ci cocaïne loolee nag ñu ko daal di def moo di waa agent bu brigade commerciale des douanes bu Kër Ayib subdivision de Kaolack région douanière bu centre loolee nag ba ñu ko xaymaa daal ci koppar toll na ci 2,4 milliards ci francs CFA muy nag lu takkoo takku naam nag bi nga xam ne tegoon nañu ko loxo niki ay bés bi ñu daal di génn bi nag niki samedi kon lañ ko daal di teg loxo muy ab liggéey boo xam ne jamono ji douane sénégalaise nag bi nga koy def jëm ci cocaïne bi nga xam ne daal mi ngay dugg ci biir réew mi tey commencé jaaxal askan bi jàppale nag lu ci mënti doon ki nga xam ne nag moo di chauffeur ba ak ka mu daal di àndaloon ñoom nag jamono ji teg nañu leen loxo enquête ba nag ma ngay daal di wëy ngir xool rek ñeneen ñoo xam ne nag dañ cee daal di takkee bu ko defee itam yoon daal di def liggéeyam mbokk yi li moo fi gënoon fës seen xibaar tey ñeel ñetti fan ci weeru juin joxante dig daje ëllëg ci yeneen ci xibaar laata loolu woy leen di abonné ci suñu chaîne KS TV jërë ngeen jëf